waaw li ñuy wax rek diggee bor la ñàkk koo jëfee wor la kon ñu ngi leen di siyaare waat bu baax a baax di amaat mbégte bu baax a baax di leen wax ne woy leen di abonné ndax seen mbégte mooy sunu bànneex bëgg fàllu ñu ngi lay nuyuwaat di la siyaaraat bu baax a baax di kontaan si dalal gi ñu dalal. maa ngi ziar ñëpp di wax asalaamaaleykum soxna Ami di la ko delloo di ziar mbooloo mi jullit di ziar kilifa diine kilifa aada di ñaan ci réew mi jàmm di ñaanal ñëpp jàmm di fekkenn ku ne fa mu toog ma ziar ko dara jaal ko màggal ko seexu yàlla bi taalibi sëñ Fàllu maa ngi ziar ñëpp. seexu yàlla ñu ngi lay dolli siyaar bu baax a baax mais duñ bëggoon a xam bëgg fàllu comme niñ ko defee woon suñu émission bee passé parce que def nañ émission boo xamante ni tarkalla macha allah gëm naa ne ñëpp rafetlu nañ ko te ñëpp bég nañ ci mais dafa am loo xamante ni xëy na am na loo xamante ni yaa ngi koy tëb te ñi lay seetaan bëgguñ ko ndax am na ñoo xamante ni dañ lay seetaan di la bëggee bu baax a baax mu mel ne suñu émission bee passé xuus nañ si seet gi yaatal nañ si seet gi waxtaane nañ seet bi mais tey dañoo bëgg a dugg si xuus si dëgg bëgg fàllu lan lay faj ak yan lay faj. bëgg fàllu taalibe sëñ Fàllu la seexu yàlla la kenn juddul indaale dara yàlla mayewu dara dafa dénkaane ci maamam la Lat Jooroy sama maam seex laa yàlla jël sama seex ma yëngu ci nag kenn mënul ko doon rabb sama waati yàlla nag mayewul dara dafa dénkaane te moo fi wàcce ñaan may seet ci ndox di seet ci pitaaw di seet ci béjjën bi lii nag du fen ki koy waxay fen ku ci xamul li ngay wax demal nga toog te nit ku ne yaa war a gën a xam sa bopp lañ lay wax bu dee dëgg xam nga bu dul dëgg xam na seexu yàlla bi boo ko wooy nekk fii 10 minutes dina la wax lépp sa tur la soxla sa turu waajur soo nekkee international 20 minutes dinaa la wax lépp sa tur laa soxla say at sa turu waajur ma wax la lépp lay tax nga jàpp ma ci mën nga koy dégg lay tax nga bàyyi ma ci mën nga koy dégg koo fen ren doo ko fen déwén seexu yàlla baa ngi macha allah mu mel ne suñu émission bee passé xuus nañ si seet gi loolu macha allah mais tey dañoo bëgg a waxtaanee bëgg fàllu lan lay faj. bëgg fàllu nee naa la yàlla matale kenn matalewul ku dund yàlla suñu borom rabb sama waati waaye am na lu ñu dénk nee naa la ku mucc ci bët ak làmmeñ am li nga bëgg premièrement mooy sarax ak muslaay ku mucc ci bët ak làmmeñ am li nga bëgg nee naa la lu ne mën nga koo sangoo te li nga bëgg doo ko am nee naa la nga génne sarax bal ba tàkk nga sangoo li mucc ci ku mucc ci bët ak làmmeñ bal ba tàkk ndax am na ñoo xam lu ñu gént gis ko am na ñoo xam ne du gént dañ leen di wan am na ñoo xam bu ñu géntee gént yu jaxasoo sax wan la boo ne tekk di nga ko gis kon Sénégal nee naa la rawaan na fi ne ak àndandoo ak dendandoo ak rab nee naa la dañu ko mooñaale ndax suñuy maam yi la nee naa la bëgg fàllu mi ngi ci cangaayu mustaay mi ngi ci yëpp mi ngi ci saabu yi nga xam protection la kib bayra la mi ngi ci nom bi mi ngi ci mustaay yi mi ngi ci suuraay yi mi ngi ci fas yi nga xam ne ndomba gi nga xam bu la ko joxee macha allah bul yéene nit lu bon waaye ca kaw ca kanam mi ngi ci socc yi nga xam da nga koy soccoo jàkkaarloog nit ñi doomu aadama yi loo wax ni saf la mi ngi ci garab gi nga xam ne pour traitement pour am doom la kenn mënul ko doon rabb sama waati yal na ci yàlla ànd bu gënee ci yow nga am ko ndax njaboot suñu borom rek a koy jox waaye dañuy sabab waaw am na solo lool macha allah mais ñu dégg nga wax socc bi lan la ak lan mooy njëriñam. socc bi loo wax ak nit da ngeen di juboo ci kàttanu yàlla juboo la ñëpp bëgg te jàmm la ñëpp bëgg ndax lu dul jàmm ko gën fëlaxoo kenn ñaanu ko yàlla te saytaane dafa bëri doole socc bi nag day faj aajo day tax loo wax ak nit da ngay jubóog moom te day tax koo jàkkaarloog jàmm boo xëyee ci jàmm wàcc ci jàmm. socc bi moom fan la jógee bay def yooyu effet yëpp. socc bi fa mu jóge sori na socc bi fa mu jóge sori na muslaay la lépp a ngi ci biir nee naa la seexu yàlla bi li nëbb moo ëpp li feeñ waaw macha allah am na solo lool mais ñu dégg ñu nga naan saabu bi lan lay def si doomu aadama. saabu bi protection la kib bayra la lim doon protection nee naa la jamono ji dañoo mooñaale cat a ngi ci biir lépp a ngi ci biir tulukuno ma ngi ci biir lépp a ngi ci biir nee naa la jëlal nga sangu bul yéene nit lu bon bul def nit lu bon nee naa la ku la catu bàyyi ko seetaan ko dina dellu ci kawam nee naa la sàbbi musaay la protection la kib bayre la waaw macha allah am na solo ñu dégg sànq say biir wax ngay wax naan koo xamante ni dafa tële am doom lan lañ ciy wax. waaw traitement pour am doom bi dañ cee composé 2 fukki xob ak benn yoo xam ne boo koy jël da ngay jël digg kaasu ataay suba digg kaasu ataay ngoon na ni toq ci sa biir rek
waaye doo séq ak sa borom kër bu dee góor gi day jël ndax la tey jigéen am doom moo tey góor am doom yéen ñaar ñëpp a ko mën a jël mais du ngeen séq fekk garab gi fay jeexul ci juróom-ñetti fan wala fukki fan nga doog a séq ak sa borom kër bu dee góor géet mu doog a séq ak yow garab gi da ngay jël digg kaasu attaay suba mooy njëkk ci sa biir bu ngoonee tamit mooy mujj ci sa biir ci kàttanu suñu borom macha allah am na solo mais ñàkk am doom rab moo koy def rab dina ko def ndax li war a am rek kay am waaye dañuy sabablu yàlla ni la maa fi wàcce ñaan leen ma moo tax booy ñaan dangay ñaan bu gënee yàlla na ma ko yàlla suñu borom bi jox nee naa la nit ki amul doom te am teraanga yàlla teral ko ndax doom ju baax doomu ñépp la waaye nag dañuy sabablu ñaan gi suñu borom a ko fi wàcce kon ñëw leen jël ci traitement yi bu ko yàlla tuddee tam gën ci yow danga koy am ci kàttanu suñu borom nañ ànd ak suñu borom bu dee rab dinañ la jox gàllaaju rab nga takk ko bu dee mustaay dinañ la ko jox nga def ko bu dee suuraay bi dinañ ko ci boole may la ko nga def ko te yàlla tax ñu bàyyi li ci des ak suñu borom lépp rabbu samaawaati la macha allah am na solo lool mais say biir wax ñu dégg ngay wax ndomba boobu lan lay def ndomba dafa am yoo xam ni pour mucc la rek muslaay la ba tey ndax am na ci yoo xam boo nekkee ci biiru nit yàlla ni féete kaw ndomba yooyoo ngi fi am na ci ndomba yoo xam ni pour booy wut dara la ginnaaw boo dindee say sarax dindi wut say muslaay yoo xam ne boo muccee ci bët ak làmmiñ am la kaaraange nag dem na ba ci kuy dugg ci mbooloo ndax nit ku ne bëgg ngaa wut te di nga dajeeg mbooloo di nga gis mbooloo di nga dugg ci mbooloo kon ndomba gi kaaraange la macha allah kon ak mustaay yi ak cangaay yu baax yi macha allah mais cangaay yooyu noonu lan ak lan lay def ci doomi aadama muslaay ku mucc ci bët ak làmmiñ am li nga bëgg Sénégal dañ doo moo ñaale cat Sénégal dañ ñoo moo ñaale yàq-yàq Sénégal dañ ñoo moo ñaale nit gis la bañ la te doo xam lum la bañe ku mucc ci bët ak làmmiñ nag am li nga bëgg moo nit ki bokk leen fa ngeen jëm te xolam du sa xol nit ki nag xol rek la yàllay fay rafetalal sa xol te wut mustaay te wut kaaraange ci sa yaram te bàyyi li ci des ak suñu borom ak sa liggéeyu ndey am na solo lool mais fi nga dugg foofu laay ñëw ak yow parce que tey jii nii li nga ne nit ñi dafa soxor nit ñi dañoo soxor mais bëgg fàllu nit ñi dañoo soxor trop parce que nit ñi ñooy ñëw si sëriñ si ne yàqal ma diw nit ñi ñooy ñëw si sëriñ si ne sànnil ma kortu diw nit ñi ñooy ñëw si sëriñ si ne rayal ma diw wala na diw dof mais nit ñi bu ñu soxoree yéen sëriñ si nga xamante si nii yéen lay nit ñi si ñëw si yéen loolu lan mooy seen responsabilité. soxnaa mi nee naa la ki xam lu bon rek lay def te gis nga nit koo xam nu ko ndeyam ak baayam boote te suñu borom li mu wax ci doomu aadama wal xadd karam naa bànni aadama xamoo nit ki li suñu borom def ci moom nga taxaw rayal ma ko nga def lu bon bi sa jikko nga taxaw bëgg koo def taxul nit ki dee taxul nit dem nee nañ liggéeyu ndey añub doom loolu ak ay dëgg lépp a ngi ci ndey yi lépp a ngi ci maam yi am na ci ñoo xam liggéey leen jàpp leen yomb am na ci ñoo xam kenn du leen laal barki sëñ Tuubaa kii def lu bon nag lu bon rek lay def waaye yàlla suñu borom amul dara lu bon nee naa lu bon yàlla bëggu ko dég du ko màtt jaan du ko màtt dég du ko jam pont du ko jam ndax suñu borom moo njëkk ni wal xadd karam naa bànni aadama kon suñu borom lu mu bind doomu aadamaa ko ci gënal kon kii def lu bon na nekk ci lu bon waaye lu bon du ñëpp lay jàpp am na ci ñoo xam doxuñu ci lu bon defuñu ci lu bon te ku nar a jëm def ci lu bon xam nga lan mooy wax ji dëgg yow nga yor sa pistolet ma yor sama pistolet xaw ma ndax sa bas dina ma dal waaye man sama bas bu ma tiiree mu dal la waaye du ci lu bon dama la koy delloo moo tax ñun la kaaraange ci sa yaram mu doon balu teng sa bal ba bu dee yegg si dalaat ca kawam dëgg la kaaraange googu nga wax am na solo lool mais damay ñëwaat si question bi ma la laaj sànq mooy sëriñ si nga xamante ni parce que yaa dugg si doomi aadama yi nga xamante ni danoo soxor ndax soxor googu day dem ba tey ba yóbbee leen ñuy liggéey nit ngir nit kooku sànku soxor googu tey day dem ba yóbbee leen di liggéey nit ba nit kooku bu nekkoon si yoon sax gàllankoor leen ndax tey gis nañ fi artistes yu bëri yoo xamante ni amoon nañ bërit ñu jékki-jékki ñu kar leen te loolu mën naa ne nit ku soxor moo ko def te nit ku soxor kooku tamit si yéen sëriñ si lay ñëw. loolooy bàyyi sa bopp boo bàyyee sa bopp lu jóg nga kii di def ba mu rafet di cëppi te mais nit bàyyi boppam tamit est-ce que war naa tax nit ami ñëw si sëriñ bi ne sëriñ bi yàqal ma kii sëriñ bi nangu yàq ka bon lu bon rek la xam te lu bon rek lay def waaye déggoo man la am na ñoo xam kenn du leen laal fegul yàlla moo fi wàcce ñaan ni ñaan leen ma may leen te legatu leen naxutu bëy am na ñoo xam boo jógee jëm ci ñoom suñu borom mën la ko am na ci ñoo xameet yaa ngi fexeel leen te gis nga
nee naa la jaaxaan di saw la sa bopp rek ngay saw yaa ciy ëppale barki sëñ Touba lor doomu aadama gu ci bëri yow yaa ci ëppale kenn du la ci ëppale yow mi ko def barki sëñ Touba jaaxaan di saw la sa bopp rek ngay saw am na solo lool mais ba tey sama question bi ma la laaj yéen sëriñ si yi nga xamante ni yéenay sànni korte yi man la man yéenay sànni korte yi ñiy def lu bon yéenay naawtal nit ñi yéenay yàq nit ñi ñëpp yemuñu mais bëgg fàllu kon bokkul ci genre yooyu su ma la déggee duma ci bokk te duma ci bokk ndax doon nu ma ko ci maam doon naa nu ma ko ci maami maamaat te aw ma dara lu bon moo tax ma ànd ak suñu borom doon seex yàlla jël sama seex bàyyi ma lépp lu suñu borom àndul ànduma ci waaw lépp lu suñu borom ànduma ci kon nit ki ak xaalis bu mu mënti ki yor bu ñëwoon si bëgg fàllu pour mu yàqal ko nit bëgg fàllu du ko def duma ko yàq duma def lu bon macha allah ndax am na suñu solo borom dañu wal xadd karam naa bànni aadama te duma jënde ëllëg sama àllaaxira ya ëllëg duma ko jënde àddina ëllëg yawmal xayaam lu jaral sóoraale lu waay def boppam kenn defu kenn dara mais ñi nga xamante ni dañuy sëriñ ñi nga xamante ni dañuy def loolu nag ñoo xam ñoom ñoo koy def te nee naa la lu ci bari day teesaat ci seen kaw ndax barki démb rek am na fi gis nañ ko ku toog ci internet bi ni ku ñëw ma boo indee liir ma rayal la ko boo ñëwee ma yàq la boo ne ma yàqal ma nit ma yàq boo ma nee rayal ma tamit ma rayal la moo mujj di jéggulu gis nga yàlla kenn du ko foye yàlla kenn du ko caaxaane bakkanu doomu aadama kenn du ko caaxaane rabbu sama waati rek a fi ne barki Sëriñ Fallu kon mère bëgg fàllu parewul loolu te doxu ci loolu te képp ku koy defit yàlla bu ma la xam yàlla bu ma la xam barki Sëriñ Saliou macha allah am na bu ma la xam macha allah loolu am na solo lool mais bëgg fàllu il faut ñu dugg si actualité bi nga xamante ni moo am muy Aziz Dabala mi nga xamante ni ba mu gaañoo mën naa ne def na ak loo xamante ni mën na ñaari at léegi moom ak Wally di doomam jooju di léppam tey ñu indiwaat dossier boobu ñu siy taqal ki nga xamante ni mooy Tarba ndax Ndabou Leye moom ku nekk xam na ne woowoon nañ ko sax wuy ji woon na xanaa affaire bi mooy yënguwaat ba mu demee nii loolu en tant que sëriñ lan nga si gis yow. soxna Ami. demin gu ne dafay amee. gis nga Sénégal dañuy fowe bakkan te bakkan doomu aadama kenn du ko fowe. dëgg la gis nga nee naa la di nga def dara ka tëdd dina la gënu demen yow mi fi des doo am jàmm te gis nga sénégalais man nañoo yokk waaye duñu fen lu ñu wax lu ne boo ko toppee ba ca biir am na lu cay ne gis nga nee naa la kon da nga bëgg a wax ne liñ taxal Tarba Mbaye dëgg la non dama la bëgg a wax dangay bàyyi ba ma yegal sénégalais ñun ñëpp la suñu bopp ubbu ñun ñëpp a toog ci xottu gerte parce que xam nga li tax yaayu Aziz boppam ubbu na waaye ñun ñëpp suñu bopp ubbu parce que xam nañ nga agressé nit ci mbedd rey ko xam nañ sa doom xëy maara day taali yàlla yegg si dogal ci tali bi nga xam ne yàllaa yegg si sa doom feebar yàlla yegg seeg dogalam nga xam ne suñu borom a yegg si waaye gis nga Sénégal am na ci ñoo xam ne ñi ma ko sañ a wax dañoo yab yàlla gis nga ki fekk nit ba ci biir këram jëloo benn nga jël ñaar lañ ca wax ca deega ay jamet nga jam ko nit ndayam xolam mbow na waaye ñëpp sénégalais yëpp seen boppoo bu ñu defee ko nag ci période màggal àddina sépp jóg Aziz waroon a màggali defuñu ko benn bakkan ñu def ko ñaari bakkan wallaay xam nañ agressé nit ci mbedd mais nga fekk nit ba ci biir këram lor ko gis nga yàlla mbir mii day leer te ku ci taqe ku ne di nga leer ndax yàlla dëgg la bëgg suñu borom nag dina seetaan ndax boobu ba léegi ñu ngi di tekk waaye gis nga suñu Sénégal gii suñu homme de tenue yi kenn gënul leen a mën a liggéey te bu soobee Sëñ Tuubaa lépp dina leer ndax dëgg rek ay mujj sénégalais nag mën naa yokk waaye fen sénégalais lu ci bëri du fen bis bu ne nga dégg ñu wax la loolu bis bu ne nga dégg ñu ni sénégalais mën naa yokk waaye du fen waaye mbir mi dafa bokk lu yokk ak fen ndax dañ leen a fekk ci biir appartement jël seeni bakkan Aziz doon dem nekk ci carrière doon ku gëmoon yàlla am solo ku daan jaamu suñu borom nekk ci carrière am Wally doon xale boo xam ne yàlla boole ko Aziz mu doon a tailleur yàlla dogal nga jël bakkan jolaat kon ba nga leen fekkee ca kër ga dangaa jël bakkanu kee ëlbati ko ni kii gis na ma ko bàyyee dina leeral waaw dana feeñal mbir mi waaye gis nga yàlla mi nga xam mooy borom dëgg di borom asamaan di borom leer di borom suuf
wërale géej gii mu doon romb wër àddina barki Serigne Touba yépp dina leer. waaw mais mu mel ne affaire yi mi ngi bëgg a leer. dina leer tey déggoo xamante ni ñaari at nit taxaw ne moo rey nangu ñu jëkkaat ba si yàgg gisaat mu génn taxaw ne day wax dëgg gi. loolu lan la. déggoo man la Sénégal. mën naa yokk waaye du fen. xam nga waxe olof laa la wax. dëgg la te gis nga dama ni la dëgg la yàlla y bëgg a leeral rek. ndax dëgg rek kay mujj. gis nga dëgg rek kay dëgg. gis nga dëgg mooy dëgg te dëgg rek kay dëgg. dama ni la xam nañu rey ci mbedd. xam nañu agressé ci mbedd. xam nañ yàlla yegg seeg dogalam ci oto yi xam nañ feebar dem. waaye doomu jàmbur ju nar a dem nga daggu dundam. waali mii ndayam dee baayam dee mooy xale bu ndaw ñu daggu dundam ci nii. Aziz ñu yàq nii carrière. wallaay nga ne naa fi des man. du mën a ne lépp la suñu borom di leeral. barki xulu allahu axat maa leen ko wax allahu samat lam yulit walam yulat walam yëkkuloo ko fan axat te yegg nañ ci. waaw barki Serigne Sall. ci lan lañ yegg. yegg nañ ci léegi mu leer. maanaam léegi mu leer c'est-à-dire. barki Serigne Fall léegi mu leer. c'est-à-dire. ndaxte lu ne am na fi nag. demin gu ne am na fi waaye gis nga bii dossier bii. heure bu ñu xëyee di ko gën a lijjanti di ko gën a wax kon yàlla mi ngi bëgg a wane mbiram te dina leer. mais Tarba mi ngi ci taxal nag. en tant que musicien boo xamante ni. ku def daal Aziz Dabala la woon. ku def mu doon fecc ak moom ñu tudd ko si dossier. bu mel nii loolu yow en tant que sëriñ. bu deful ba mu tiit. bu deful ba mu tiit waaye ku def ku ne. di nga feeñ. mais Tarba mi ngi ci taxal ndax demin wee fi mësta am. dëgg la. dama ne la bu deful bu mu tiit ku deful bul tiit. mais loo si xam lan nga ñu si mën a wax. Tarba mënuma cee wax dara parce que fekkewu ma. mais dama ne la. dina leer parce que demin wi dafay doog a am ci àddina. fekk nit ba ci biir appartement rey ko. foog suñu borom leeral. mais Tarba mi ngi ci taxal nag. est-ce que laale na wala laalewul. lu ma ci xam man ku deful bul tiit. ku deful bul tiit bul ragal. waaye dama ni la bakkanu doomu aadama moo foor te suñu borom dañu wal xadd karam naa bànni aadama te yàlla lu mu bind doomu aadamaa ko ci gënal. dama ni la demin wu ne mënoon nañ koo rey ci mbedd mi mais dañ koo fekk ba ci biir appartement ba pare nag tëj Aziz ci li nit ñi wax. ci biir salle bi waale ñu fekk ca biir douche ba kon ku ci taqe ku ne mbaa ku ci laale ku ne di nga feeñ ndax dafiy doog a am ci Sénégal. déggu ne am na fi toppewuñ ko nii waaye gis nga bii dina leer nañ. waaw dina leer te dégg naa sa biir wax sànq nga ne dina leer te leer na ba noppi. day leer waaw leer na te leer na ba noppi. mais day leer est-ce que yow doomu aadama fort. doomu aadama fort na mais Tarba mi ngi ci taxal est-ce que moom laale na ci dara. lu ma ci xam mais bu laalewul bu mu ragal waaye bu laalee dina leer bu laalee dina feeñ de. bu ci bokkee dina feeñ bu ci keneen bokkee dina feeñ bu ci keneen bokkee dina feeñ. ndax àddina dara da koo jarul. ndax àddina jaar jàll rek la. te mission la kenn ku ne bu sa mission demee nga dem. kon suñu borom mi jagoo jël bakkan jëlul bakkan yow nga fekk doomu aadama nga xam ne Aziz ak Wally ni ñu leen nettalee nañu dee metti na la. torop di la jam torop nga yuuxu. wallaay xam nga ni ñooñu fekkewoo ko fekkewu ma ko. waaye Aziz Dabala nee naa la demin wi ak Wally dafay mës a am. la jël lay képp ku ci taq na nga xaar sa bas ndax du la fi bàyyi ku def dégg ku deful doo dégg ku ci laale dara baye boo nga xaar sa wàll te xaar sa bis te xam ni di nga ñëw ndax bakkanu doomu aadama dafa foor te kii la ko fi téye nag mën naa bana bàyyi keneen ku ci taq du ko fi bàyyi keneen ku ci taq ku ne baye boo nga xaar sa wàll ndax dafa metti te lu fi mës sa am moo fi am nee naa la xam nañ dee ci oto maara day taale xam nañ feebar dee waaye kii yaayam da ko yaakaar Wally yaayam dëddu àddina bàyyi ko fi muy seen yaakaaru famille Aziz Dabala di yaakaaru famille am carrière ak i projet yu nekkoon ci boppam mu commencé génne waayam di dee defal lu leen bégal te nee nañ man ñi ko xam ma xam leen nee nañ Aziz su masaan di jouer bu waxtu julli jotee bàyyi na lépp jóg julli est-ce que nekkul dafa ne yàlla lii dina ko neex est-ce que nekkul jaamukatu yàlla bi mu doon ak bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba bëgg yàlla rek bëgg yàlla suñu borom est-ce que nekkul ne looloo tax suñu borom mbiram bi tey mu commencé di ko feeñal nànk par nànk lépp dina leer waaw dafa fàttewul woon yàlla lam doon def bu waxtu jotee mu jox yàlla lépp la moom ñu ëlbati ko fekk ko mu souffrir nag doog a dee
ngeen defe ni loolu dina naax saay barki Serigne Touba ku ci laale ku ne bay bo nga xaar sam nar dëgg la de nga xam ne di nga wuy si ku ci laale ku ne bay bo nga xaar sa nar sénégalais nag li may wax duñu sos mën nañoo yokk nag waaye duñu fen dëgg la sénégalais mën naa yokk de waaye du fen te lépp dina leer parce que lii mi ngi fi doog a am demin wa ñaaw na nañu leen raye ñaaw na léegi nag Sénégal fii la toll mais nuñ dëggee jékkee rek tudd Tarba si mbir mi jàppoon ne bës a ngi ñëw ñu jékki-jékki rek tuddaat keneen si dee man naa ne de ndaxte doy na waar crime la te double crime la double meurtre la lu ne mën na ceen te dañ leen a fekk ba ci seen biir kër kon nga xam ne ku xamul kër nit doo jawali ba ca kër ga def sa lu ñaaw dañoo jabali ba ca kër ga def seen lu ñaaw kon nag yàlla yal na leen weer te yal na leer ci boppi nit ñi ñëpp a jaaxle international bépp a jaaxle ci demuk Aziz Dabala gi ak Waly mi kon yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko moo bind asamaan bind suuf yal na suñu borom leeral lépp képp ku ci taxe yal na nga leer ci barke Seydina Muhammad yal na lépp leer amiin mu mel ne metti na te yaayam jaaxle na dëgg la te fameem jaaxle nañu lépp dina leer tey dina leer dëgg la tey mbir mi dina leer nañ barke Serigne Touba dina leer bande li ma leera ni dina leer nañ ku deful nag baye boo nga toog waaye ku def ku ne di nga ñëw di nga dégg dëgg la te di nga taxaw ndeysaan mu mel ne yaay mooy wax xolu yaay mooy wax parce que ku nekk xam ne ne deewu Aziz bi dafa métti loolu moo tax bëgg fàllu ku nekk xam ne ne tey jii xol lay waxee ndax am na métit am na lu mu yëg am na lu mu sentir moo tax tey jii nii ngay waxee nii si dee gi mais mu mel ne dee gi léegi dafa bakkan yi ni ñu koy jëlee Sénégal léegi dafa doy waar parce que ko gis nañ fi semaine bële passé ki nga xamante ni jëkkër ne day essayé si bal si jabar nga ne dangay essayé ci jabar mais ba muy essayé man dama ne ana papaam ana yaayam ba muy essayé waaw boo lu tax moom ba muy essayé woo ko si yaayam waaye ci nit ngay essayé non wala mu essayé ko si yaayam wala mu essayé ko si boppam jabar ji nga xam dalaa sonn bëgg faal ëmbal la bëgg faal matul la ngeen baal ma bëgg faalu waaw man dama ne waa ji pourquoi moom essayé wu ko si boppam pourquoi waa ji essayé wu ko si yaayam di ko jur wala papaam jamono ji mais day jàpp jabar doomi jàmbur yaayu jàmbur mu tiire ko bal ba dee ba mu nit ñi dee dañuy foye bakkan imagine loolu tamit nit ñi dañuy foye bakkan xale bi yaayam seede ci moom loo xam muy jaatam waaw yaayam dem ba mu def ko maamam billahi nit ñi ngay fowe loo xam ne di ngay ñu fowe fowe doomu aadama di fowe bakkan vraiment yow ba lu toll ni bal nga ne dangaa jënd sa pistolet nga ne ci kan laa koy essayé woo ko ci kaw essayé woo ko ci àll essayé woo ko ci suuf waaw wala yaayam sax kay waay yaayam nga natt wala jabar papa bii tëdd yow ci lal ëmbal la sa teraanga ëmbal la bu doon ci benn bis mu ëmbal la ay ëmb mu mënoon cee jaara dem nga jël balu pistolet di ko teg ci boppam ba muy jàll muy Bintu Gueye billahi yal na ko yàlla yërëm waaye nag def nga loo xam Bintu tëdd na waaye Bintoo koy gën a sedd mooy Aziz Dabala gis nga ñii ko def Aziz Dabala ak Waly ñoo leen di gën a sedd fañ tëdd ñoom ñi ko def ñooy gën a nekk ci coono barke Serigne Fall waaw parce que bakkan moom doomi aadama fort waru ko yàlla jël lu mu bind bakkan ko ci gënal doomu aadama ko ci gën dëgg la parce que yàlla bëggu dara lu bon dëgg la yéen buñ jógee ngeen naan ndogal yàlla bàyyi leen loolu nañ bàyyi ndogal yàlla du tooñ yàlla nga nekk ci sa pexe nekk ci sa lu bon def sa lu bon ba pare bu ñu jógee naan yàlla yegg si naan dogalam parce que sëñ Tuubaa suñu borom amul dara lu bon wallahi ban Sénégal lañ ne Sénégal ñu ni dëkku teranga la Sénégal ñu ni dëkku social la Sénégal ñu ni dëkku dimbalante la Sénégal ñu ni dëkku jàppalante la te Sénégal ñu nekk ci lii nga xam ni muy lu bon lii waaye ku ko ci def di nga ko gis ndax ka dem dina la gënu demin barki Serigne Touba dëgg la en tout cas métti na loolu Sénégal temps yi li fi am muy rayeen gi parce que tey jii ku nekk dégg na Baye Sall ménageur Wally Seck moom it génn na àdduna bu yàggul ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom yërëm ko te jéggal ko ci barkeb Serigne Saliou mais ñu dégg si tamit ay wax yoo xamante ni doy na waaru li ma la wax rek lu waay def boppam kenn deful kenn dara lu waay def boppam lu waay def daal bu la àddina gën a lee ëllëg yow mal xiyaam defal lu la neex yàlla moom gëmul nelaw te suñu borom mooy ki nga xam ni
mooy Jalla Jalaaloo ki nga xam ne mi ngi ñu tiim mi ngi taxaw nii ci suñu wet mi ngi taxaw suñu kanam mi ngi taxaw suñu ginnaaw te koo xam ne booy juddu indaale woo dara manaloo sa bopp dara ñu la manal nga dem ba yàgg manal sa bopp te di nga toll foo xam doo manal sa bopp dara kon lu rafet dafa gën lu ñaaw mais lan la mais ñoo àndandoo doon benn di defante lu bon di waxante lu bon sa morom bëgg a dem nga ne duma ko xaar mu dem ndax damay jiitu dama koy faagaagal wala ma galgal ko ban Sénégal lañ nekk ban Sénégal réew julli exactement ban Sénégal lañ nekk moom la ñuy laaj bëgg fàllu ban Sénégal lañ nekk parce que gis nañ ne réew mi ñu nekk déegi bari na lan mooy problème bi Sénégal dafa am loo xamante ni dañ fi war a def muy sangat Sénégal dafa am lu mu laaj Sénégal dafa am loo xamante ni loolu lañ war a def te defuñu ko lan mooy problème bi exactement ba à chaque fois ngay dégg dee à chaque fois ngay dégg dee si dee boo xamante ni li si ëpp yëpp mën naa ne parti boo xamante ni mën nañ ne showbiz bi la am na ñoo xamante ni seen i jabar am na ñoo xamante ni seen i rakk am ñoo xamante ni seen i papa si lu ñu yëg ak lu ñu yëg lan mooy suñu problème bi exactement ku doylu teg lépp sa borom yàlla ke sa nekk ci sa xol bii yéene ñëpp jàmm xol bu rafet te bu njëkk dañ daan wax kéwal du tëb doom ji bët waaye léegi kéwal day tëb doom ji bët lu tax barki sëñ Touba lu tax loolu parce que dañ daan wax naan doom ji nday ji waaye léegi sa nday ak say maam dañuy baax am loo xam dañ koy jomb yow nii doom yi ngeen nekk di defante ndax lan ndax alalu àddina ndax bañ sa morom jiitu la ndax bañ sa morom ñu dégg ko ca kaw te kenn ku ne boo xaaree sab añ di nga ko añ yàlla dina la ko taajal gaañ ko dañoo bon te bëgg lu bon tey defante lu bon waaye nag lu bon amul mujj lu baax dafa metti te lu baax mooy dëgg te lu baax am retour waaye gis nga bon amul retour dëgg la man sama problème mooy jikko yi ñoo changé wala réew mi moo changé non wala qu'est-ce ñi ngi réew mi changé wul de soxna Ami asamaan si fi mu daan sowe ba léegi fi lay sowe fi mu daan xëyee ba léegi fi lay xëyee fi mu daan fenk ba léegi fi lay fenk sensé guñu nawet bi yàlla fa nawet bi daan ñëw ñetti weer yam daan ñëw sedd bii ñu nekk ñetti weer yi muy sedd ba léegi noonu la doomu aadama yi jikko yi ñoo changé te jikko yi li ko tax a changé alalu àddina nit day nekk ci lu baax war a dem nga taxaw xas ko wala nga bëgg koo galgal ba mu jaral la ngay waxante lu ñaaw yi léeg-léeg sax ñuy teg ci suñu sëriñ si loo xam ne dara jaaduwu ci dara rafetu waaye ku bon moom ku bon rek ngay doon kenn mun laa tee baax waaye nag bon nee naa la amul retour te lu waay def boppam yàlla daraam sansewul ku bëgg a bon sa bonu bopp yaa ko bon waaye ku fi def lu bon di nga weeru di nga ko gis ndax nag bopp yépp yàllaa leen tabax ndax yàllaa leen indi ci àddina te am nañ ci ñoo xam ne gisuñu bant kon ki yàlla dogal mu gis bant boobu doom ju baax war a jar ñëpp nga taxaw ni kii dafa nar a dem naa ko faagaagal wala naa ko galgal li nekk ci àddina bi dafay war a jóg dafay war a jeex ndax sëriñ si fi tëdd dañ fee ñaan yu baax sëriñ si fi tëdd dañuy sëriñ su baax muy waa kër Baay Ñas maam Limaamu Laay maam Amari Ndaak Cenaba maam Borom Touba maam Alaaji Malik maam Bu Kunta Njaasaan maam Rawaan Ngom ak waa Daaka kon ñu sell ñu baax ñu donga nekk ci réew mi yàlla suñu borom wàcce leen fi nag ñu wàcce fi njaboot gi nag am na ci njaboot goo xam ne di njaboot gi baax waaye am na ci ñoo xam ne baye boo fi mu ne toll nañ foo xam ne kenn ku ne na nga xool ña ngay àndal parce que jamono ji doy na waar trop te am na ci ñoo xam ne jaruñoo àndal jaruñoo def royuwaay ndax ki nga xam ne gis nga dama ni la am na ci ñoo xam boo xoolee seeni qualité rek jaruñoo àndal barke Serigne Fall am na solo lool macha allah foofu moom dañ ne woon faaw ñu jaar fa mais tey jii nii ku ne bëgg fàllu ne waa kër Serigne Touba ku ne bëgg fàllu ne waa kër Serigne Saliou Mbacké munul ñàkk tey ñu waxtaan si munul ñàkk ñu wax si tuuti aslëf tax ku nekk xam ne le 28 décembre jeexsi na si la ñuy fàttalikoo Serigne Saliou nga xamante ni boo demee kër Serigne Saliou si biir këram ndongo yi ña ngi fay jàng xasida ña ngi fay jàng arxuraan boo demee la nga xamante ni mooy sa biir jumaa ja di barab ba ña ngi fay jàng arxuraan di fa jàng xasida yi Serigne Touba ji di ñaanal Serigne Saliou kon bés boobu mënul ñëw te duñ la si laaj kan mooy Serigne Saliou kan mooy Serigne Saliou Serigne Saliou de jëmm jee toog di sama waajur sax mën naa ci am seede nee naa la ñun dañoo dëkk xabaan sama maam nekkoon fa muy maam ma góoram Sall samay maam nekk fa sant Diop ñu nekk xabaan kër ma góoram Sall nekk fa ak Serigne Saliou nag di jëmm joo xam ne dañu woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba defoon ci mag ñi
koo koy Serigne Saliou nee naa la kër gu ne Serigne Saliou woo nga nee naa la damaa toog ak Serigne Abdou Karim Mbacké Serigne Abdou Karim Mbacké am ku ñëw di ko di soxla ca golf suñu kër Serigne Abdou Karim ni bu ma nit dee di soxla day damay xalaat sëñ Fallou sama waajur yi waaye damay xam ni sëñ Saliou da koy xotti mu yegg est-ce que kon koo koy Serigne Saliou ki nga xam ni xàmmeewul woon Serigne Saliou moom boo yegsee xàmmeewul ki sol mbubb mu oyof ak ki yor téeméer ak ki yor dërëm Serigne Saliou jëmmi doomi aadama doon ko ñor Serigne Saliou doon koo xam ni mooy borom daara yi mooy ki nga xam ni doomu aadama ba mos a toog ca moom dina la ne am nga liggéey boolu liggéeyal yàlla ca xel ko Serigne Saliou leen na doon waxam man mii jëmm jee toog ndijaayam moo ma yóbbu ñetti yoon ci Serigne Saliou muy Baye Modou Sallum Xabbaan sama magi papa yëpp ak waa Xabbaan seen lépp doon Serigne Saliou sama papa ji ma jur nga xam ne sëñ Cheikh Mbacké mbokkam di waa këram di léppam ñun sama papa jooju sag màggal moo daan séddale Serigne Saliou ñam yi est-ce que Serigne Saliou Mbacké bu nit masaana toog ca moom danaan la lenn de moom laay digal doomu aadama lépp lu la waay gën a bëgg de nga man koo bàyyi te yàlla tax te liggéey soo ko bàyyee te yàlla tax bu ren di déwénee di nga ko romb parce que Serigne Saliou man mi toog na maa ñetti yoon Serigne Saliou ndeysaan bu mujj bi janatu laa toog ak moom ndax damaa tëdd fii Dakar gént ko dem kër Baye Jaw ni ma mënoo koo gis ndax sëñ baa nga ca janatu tey ndeysaan ma ni ko Baye Jaw tey jii dinaa gis sëñ Saliou ndax damaa tëdd bii gis sëñ Saliou néeg bi leer nañ Baye Jaw ni ma kon nag naan añ ba pare tàkkusaan ñu dem xool ba xam waaye nit ñaa nga fees dell ca mbedd ma barki Serigne Touba ma ànd ak Baye Jaw tàkkusaan ñu ñëw Sall Jaxate moo ubbi bunt bi ñu fekk fa soñ bu siise ma fekk góor a jeey toog ñu toog ñun ñett keroog ba ma xëccee kaala gi soñ bu siise Sall Jaxate dani ma yow mii Xadi Sall li nga ci am kenn amu ko ci doo bàyyi Serigne Saliou daa yëkkati loxo ma jël kaala gi raayoo est-ce que mu ni ma ana sa baay Modou Sall ma ne ko ma nga fa mu ni ma ana waa Xabbaan yëpp ak waa Dakar yéen de yéenay sàlleen yi bëgg ceeb ma ne ko damaa gént gis la mu yëkkati enveloppe bu mag jox ma barki sëñ Mbàkke soxla loo kere ji ma lekk bu ma ko jëlee yal naa faat rawal ñaan gi ak jëmm gi nee naa la Serigne Touba mooy kafteer bi nee naa la kaas yi mooy njaboot gi dëgg la nee naa la ñu dongo yi nag ñoo buux barki ni ban Serigne moo ci Saliou daax waaw waaw waaye Serigne Saliou keroog ca tabaski ga ñu tabaski ba pare ñu ni Serigne Saliou bàyyi koo nag nee naa la asamaan yëngu na suuf yëngu na képp kuy doomu aadama ndaw yi yëngu nañu mag ñi yëngu mais le 28 décembre le 28 ba nga déggee ne Serigne Saliou jóge na àdduna nan la def déggoo li ma la wax mag ma fekk Kajoor sama dëkku di jaay dëkk buñ ñaan Mayib Jóob fa la ma fekk ñu tabaski ba ci suba ga ñu dem fa man ak sama rak fa la ñu xew-xew bi fekk waaye nee naa la oto fu ne Badar Gueye Gol bi Jóob fu ne oto yi xër ji ku ne aw ñu ne Touba tey yëngu na ñëpp aw yoonu Touba lan nga yëgoon keroog ñëpp xam nañ ni Serigne Saliou moo fi jóge lan nga yëg yow moo fi bàyyi ko nee naa la ndaw ñi jooy nañ ko Serigne Saliou mag ñi jooy nañ ko bàyyi jooy nañ ko girimi jooy nañ ko képp luy mala ci àddina jooy nga Serigne Saliou waaw ndax Serigne Saliou dani jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba defoon ci mag ñi kookoy borom góor mooy borom Xabbaan mooy borom Lagan mooy borom fépp juróom-ñaari daara yi te toog jëmm jee doomam tudde nañ ko Serigne Saliou Mbacké ndeysaan te Xabbaan ga Serigne Saliou dëkk fa la dëkk waajuram dëkk Xabbaan samay waajur dëkk fa muy samay waajur suñu lépp di Serigne Saliou man nee naa la sama magi papa yi ñëpp seen lépp Serigne Saliou ñun ñii suñu kee doomam cant lay defal Serigne Saliou Thiès ndeysaan Cité Senghor Baye Mbaye Sallum Serigne Saliou keroog ba mu fi jógee muy sama papa ji fi jógee daaw jéeg Serigne Saliou ñëpp la yebal parce que fekk nekku fi nag wuute na ko waaye sëñ Moustapha Saliou ñëpp la yebal muy daaw jéeg bi mu fi jógee sëñ Cheikh Saliou yebal fi ñëpp Serigne Cheikh it toog fi toogaay bu mat sëkk sëñ Moustapha Saliou fu ma masaana toogeeg moom saa yi ma fa demee dinaa fa dem waaye su ma yëkkatee téléphone sax mu ne bu ma foto parce que sëñ Touba ku dëgg ko am fulla ku ñàkk caaxaan ku bëgg alxuraan sëñ Cheikh Saliou doon ko baax ku liggéeyal yàlla jaar na fii waajuram bi jaaroon muy sëñ Saliou muy daara def ci ndongo yi kookoy Serigne Saliou Mbacké ndeysaan Serigne Saliou gisuma ko jooy waaye Serigne Saliou ñi des ginnaawam tiitu ñu ragaluñu ndax seen lépp Serigne Saliou la te it Serigne Saliou wa ngi defar lépp mi ngi faj lépp waaw Serigne Saliou nag li ma wax rek ci waa kër Serigne Touba rek bara dak kaas lañ boo ci guux ni bu daax ndax sëñ bi ci boppam moo ko liggéeyal waa këram sëñ bi ci boppam moo ko liggéeyal waa këram man nag damaa xër tuuti nag
waa kër sëñ Soy bu sama papa ji foog ma laal ko muy sëñ Cheikh Say damaa bëgg mu yàgg fi loolu Mbàkke bal sëñ Cheikh Say Mbàkke mu sëriñ Soy yàlla fi yàgg amiin yaa rabbi kooku sama papa la sama xarit la ndeysaan yàlla fi yàgg te wér Mbàkke bal ndeysaan sëriñ Cheikh Say barki démb la ma maam say woo ndeysaan moo booleeg doomam sëñ Cheikh Say damaa dem ca moom mu ni ma dama lay téye ma ne ko sëñ bi man indiwuma yére de mu am soxnaam si dëkk Daaru Xuddoos Maami Jeng moom dëkk Daaru Xuddoos mu ne ko demal jëndal ma Xadi Sall ñaari mbubb ma toog ci sëñ Cheikh Say néeg ba ca biir ma fekk fa doomu sëñ Ablaat maam Xari Mbàkke moo ne ca biir kër ga ak soxnaa mi Fall moo doon togg laaxu daqaar di ma jox ndeysaan sëñ Cheikh Say ma ko ne Mbàkke musuma lekk laaxu daqaar mu ne ma ku ma téye ci sama kër gi de gis naa ci yow mbaa may def ci yow mbaa ma am lu may dindi ci laa ilaaha waaye juróom illallah ñaari fan laa lay téye oh sëriñ Cheikh Say Mbàkke yal nañ fi gën a yàgg amiin yaa rabbi amiin waay amiin yal nañ fi gën a yàgg ak njaboot gi fi sëriñ Soy bu bàyyi ak njaboot sëriñ Touba gi amiin waa kër sëñ Touba baraare man damaa bëgg sëriñ Touba ndeysaan man sama lépp sëñ Bamba la ku bëgg sëñ Touba bëgg naa la sama lépp sëriñ Touba la barke sëriñ Saliou sama lépp sëñ Touba la bu ma yëngal laa ilaaha sama lépp illallah sëñ Bamba la ndeysaan man damaa bëgg sëñ Bamba oh damaa bëgg ku bëgg sëñ Bamba ndeysaan damaa bëgg ku bëgg sëriñ Touba oh man kër ëttub kër sëñ Touba bu ma dugg rek am naa fa place ëttub sëñ Touba bu ne dinaa fa dugg te fu ma dugg fu ne am naa fa place oh barke sëriñ Saliou laa ilaaha illallah barke sëñ Saliou ndeysaan sëñ Saliou daa defar lépp dëgg daa la matale lépp ndeysaan barke sëñ Touba waaw waaw ndeysaan Serigne Saliou daa mate waxee Serigne Saliou day lépp ndax bésu le 28 décembre tooyoon na xol bu ne laal na xol bu nekk képp koo xamante ni doomi aadama nga rek yaakaar naa ne am nga lépp loo xamante ni lu la naqari la waaye nag ñu def ko bisu sant ndax Serigne Saliou moo xirtal ndaw yi si yàlla saa borom Serigne Saliou moo nekkoon koo xamante ni moo laaj ndaw yi waaye yaakaar naa Serigne Saliou lépp la yor ndaw yi rek la laajoon de waaye yaakaar naa yàlla saa borom lépp la ko jox ndax da di yërmande ndax moo ne woon ku dul yàlla saa borom ëpp ma yërmande ci jaam yi te noonu la doxee kon kenn du Serigne Saliou turu Saliou rek daa ëmb lépp turu Saliou daa ëmb lépp moo tax Serigne Saliou kenn du moom barki Cheikhul Khadim man mii de daf maa defar te daf maa dimbale jàpp naa ne képp koy wax ci Serigne Saliou man waroo ma ciy jiitu ndax man daf maa dimbale te daf maa defar ndax tey bu du woon moom leneen la ñuy wax saa jëmm ji barki Cheikhul Khadim te xam naa ne ñi ma xam nañ li may wax waaw ndax kenn du Serigne Saliou dañ koy yemale foofu barki Cheikhul Khadim kenn du moom en tout cas bég nañ bu baax bëgg fàllu bég nañ ci yow kontaan nañ ci jotaay bi ndax mën naa ne sa xol tooy na tey waxee nga noo xamante ni musoo ko waxee te xam naa ne ëtt Serigne Touba bi képp la ñor moo la yëngal ndax nee nañ nit ki lu ko yëngal rek la ko yëngal la ko ëpp doole kon gëm nañ ne tey li la yëngal moo ëpp doole en tout cas ñu ngi lay ñaanal saa borom guddal sa fan wéral sa cër liggéey bi yàlla teg ci loxo ba lépp loo xamante ni doomi aadama mi ngi ciy am rek yow nga am lu kawe sa njortu ndax méritoo nga ko te yàlla na ko saa borom def ci barkeb Serigne Saliou di la wax ne bég nañ ci yow. jërëjëf soxna jërëjëf yal na yàlla defal ñëpp jàmm amiin yàlla musal ñu baax ñi ñu bëgg jàmm yal nañu am jàmm ci barke Serigne Touba amiin ñi nga xam ne dañoo nekk ci lu baax bëgg lu baax yal na leen yàlla muccal leen ku leen yéene lu bon yàlla bu mu leen tal amiin yaa rabbi ku talul nit ki doo ko def dara àddina doy na waar jamono ji nit ñi sensé nañ soppeeku nañ waaye du ñëpp nag lu waay def boppam dëgg la koo xam ne dangay jaaxaan di saw sa bopp rek ngay saw dëgg la ndax yaay njëkk a lóor saw ma doo ko dal ña ca des kon nañ nekk ci lu baax nañ def lu baax ndax lu baax metti na waaye lu baax rek a baax te sama maam daan na wax naan dëgg dafa bari waaw waaw te sama maam daan na wax naan mbaar mu am solo yàlla bu mu gaaw a daanu kon yal nañu yàlla defal jàmm la fa ñu cat làq ñu fa làq yeggul ci dara day Serigne Touba amiin yaa rabbi jërëjëf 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 en tout cas lii lañ leen jëlee woon si bëgg fàllu di leen wax ne woy leen di abonné te ngeen topp ñu te xam ne léegi incha allah doote leen ko namm ndax bëgg nañ à chaque fois ñuy def ak moom ay jotaay yu am solo bu soobee yàlla suñu borom en tout cas ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf